maa ngi lay nuyu bu baax te di la wattandikuloo loo xam ni dama koy wattandikuloo sama bopp. mbaa yaa ngi wattandiku tooñ nit ba ay ranxooñam daanu ci ab dënnam. lu mat a wattandiku la. bari waa na koo xam ni lépp lum ñàkk tooñ nit moo ko xañ loolu. ndax ki nga xam ne danga koo tooñ saa yu tàllalee ay loxoom ñaan la yàlla di lam la ñaanal dina la dal, moo xam nga teel koo gis wala nga yeex koo gis. mbaa yaa ngi wattandiku jooyloo ab jirim, jooyloo goo xam ne ci kaw tooñ képp nga ko teg. jirim boo xam ni ay waajuram niwun fi, ndax kooku la ñuy tudde ab jirim, nga jël alal jafe ay waajuram bàyyi teg ci sa loxo di ko noose, jënde ko ay kër, bàyyi leen ñoom ñu tumuraanke. ndax seen ranxooñ yooyu yaa ngi koy wattandiku? ndax yaa ngi wattandiku ranxooñi ñaari waajur? ranxooñ jii de boo ci génne jàppal ne ubbil nga sa bopp buntu sawara.